Yangi melni kuñu tànn ci seen biir jagleel ma mu melni may góor gu ëpp chance ci am lu kum soxna. salaamaaleykum internet Nouvelle Vision TV 313 ginnaaw bi ñu leen nuyoo rek ziar leen bu baax am mbégte ak contentement di jënd ak yéen saa su nekk seen biir émission Kër Mado comme ni ñu koy faral di defee rek saa su nekk rek ma dalal kenn ci ndaanaan yi tey nag gis ngeen ki nga xamante ni nag moom laa dalal muy Mbaye Bass di Mbaye Babacar borom Pikine doomu Pikine moom laa dalal tey ci sama biir émission li ma def lu rek bàyyi ko mu nuyoo ak yéen ami internet Nouvelle Vision TV 313 Mbaye nuyu naa la. waaw fay naa la Mada ñu lay ziar di la bëgg bu baax. ñu sant yàlla jub ci yonent bi di gërëm suñu ñaari waajur gërëm Serigne Babacar Sy di nuyu tamit sargal képp kuy kilifa diine ci Sénégal rek ñu lay jox suñu wàccuwaay di la jox suñu ñaari loxo macha allah te di la sargal di la tatagal def ko te ñu ca ne mu gën a rafetee waaw nuyu nag borom télé bi di sëñ Moustapha di ko ñaanal yàlla mu yokk nag ba yokku ba mu am télé international macha allah ci barke Khalifa Malick di la nuyu yoo tam ñu dala ci émission bi neex na nuyu tamit waa Pikine macha allah nuyu waa Dagana ba ñu juddoo nuyu Fouta ba ñu yaroo nuyu waa Pikine léegi rek maa ngi jokkoo ak Modou Mame Diaw faral ma joxoor Latte Diaw ma joxoor jokkoo ak Modou création xam ne ñoom ñaar ñëpp samay téeru lañ macha allah léegi laa jokkoo ak ñoom léegi ñu may encouragé ci émission bi man leen nag Mara sama jigéen la fu ma wooree dama ci sawar. dëgg la waaw macha allah ñuy nuyu waa Pikine yëpp. di nuyu waa Golf macha allah. macha allah ànd gu yàgg dëgg la te dañoo yàgg nag nga nekk ku baax nekk ku ñàkk ñaan nag waaye nag dama bëggoon xam Mbaye Bass dafa neex tey artiste bi toog di wax ay fansam moom mooy kan ak fan la dooree. waaw man maa ngi dooree way Pikine daal parce que. lépp daal fii la ma fekk. Dagana laa juddoo nag yoroo Fuuta. nekkoon géej waaye doon fa jànge mais nag fa laa arrêté sama jàng nekk Pikine nga fi te def menuiserie mais waaye moom bi ma ko commencé léegi daanaka moom su ma juum war na def ay 8 ans yooyu rek ndax 8 ans ay quelque 9 ans waaw ci laa nekk jot naa def nag ay concert en live jot naa joué ay xew waaw avant Covid bi net rek joué naa benn mariage Mauritanie ba waral fa defaat lendemain Tabaski Saxawaat waaye nag jaam ak pexe yàlla ak dogalam waaw nañ def ay programme yu bari bari avec la sponsoring Soboa ay concert gratuit ay concert entrée def nañu soirée de gala macha allah joué nañu ay mariage ak yooyu macha allah ma bëggoon xam tey jii Mbaye Bass lan moo la gën a motivé tey nga dugg ci musique bi waaw li ma gën a motivé musique bi moom maanaam lépp daal yàlla la parce que tamit ki ma gënoon bëgg ci musique gën ko bëgg ba tey nii def ko sama lépp sama idole muy Baaba Maal dinaa Baaba Maal Pape Diouf Youssou Ndour ba ci waal yi ñëpp parce que man ñëpp laay déglu mais nag li ma gën a dugal ci musique Baaba Maal ci la bokk franchement Baaba Maal daal moo tax nga gën a bëgg musique daal dugg ci waaw parce que dama doon fecc bi may gën a doon xale ñu nan ma yóbbu soirée Baaba Maal sama tante Runta yóbbu ma fa mais sama âge ma yu man ma war a mën a dugg soirée Baaba Maal ndax fecc laa doon def ñu doog a ñëw Pikine luy xumbal toj naa ko ak tànd biir waaw maanaam loolu dafa ne ci ñun quoi aar la loolu ba dara dul dara fecc laa njëkk def déedéet waaw war na yàlla ba léegi yàlla xam na loolu ba léegi da nga yëngal wallaahi damay fecc ba léegi te nag luñ ci xamul nag dafa nag artiste musicien la mais nag bu yëkkatee ci airu Tijaan wala airu Murit nga ni déedéet tabaarkàlla bu bëggoon xam loolu secret bi maanaam waaw loolu mooy li ma la wax la lépp mbirum yàlla la ñun fecc la ñu njëkkee parce que sama rakk man day woy seen école ba ñu tëngoon ko yóbbu kër ga Moussa Bass macha allah moo topp ci man tout le temps sama yaay ni ma dee ko yóbbu studio wala répété yooyu ma ne ko mu awra ma ne ko déet ku yor du sëqat tepp a gën yuret xam nga sëñ Fall dafa noonu tepp rek moo gën yuret jàmbul yàkkam ci dara waaw te cat dafa gaaw barki Serigne Babacar Sy Moussa moom dàqu ma ko baat buy woy di sikar di tudd yàlla wala muy woyantu nii sama yaram day daw su ma la déggee daal li doonante la waaw da ngeen koo doon waaw maanaam amoon nañ nag du ñu ay géwal giir lañ mais amoon nañ bàjjan bi woy parce que bi ma jox ko moom Thiès sama yaay wan ma ko mënu ma Mbaye woyal boo woyee da nga war a woy boo woy la mënu ma dañ la war a woy te da nga war a woyaat léegi est-ce que mën nga maa may tuuti rek ci loolu ci benn era waaw xanaa Babacar xanaa ay taalibe Cheikh lañu waaw dëgg neexul xanaa ñu ñëmal la ci la ñu woyal bàkkaloon borom daara ji rek bismillaahi maa ngi woy borom bu nekkaare bi bismillaahi maa ngi sargal bayu Jamil Moustapha mbokki gaaya seede leen ma woy sëtu maam Ousmane Sëriñ Cheikh Tidiane moom de la ñuy ziar Abdou Al Amin moom de la ñuy ziar Sëriñ Babacar Sy Mansour yaay xalifa bi
man way naa suma maamee bàyyi sëriñ Seex kii mooy suñu maam yaakaar naa suñu maam jee maami Asiya kii mooy suñu maamee ñoo ngi lay ziyaar sëriñ Babacar moom lay sago alaaji Maalik Gay baayam Bakar ak dara maamay sa baaye aram lo maam ku ma caamay sa maam bu kuma pen laak pata pen na xar yàlla boppu coor satu demba bun na del xencu sunna lu sunna bon na lu doon buj sa jëm suñu maam sëriñ Babacar Si Maalik bu daan dox bëtam du xool lu fu mu jëm wuy maame bëgg naa la sëriñ Seex Tijaan moom da la ñuy jooy Abdou Al Amin ñoo ngi koy ziyaare sëriñ Mansour ñoo ngi koy ziyaare waaw loolu foor na loolu ñun loolu single la bu ñu génne woon te ñu ngi koy bëgg defaat parce que bi ñu koy def boobu sëriñ Mansour moo doon doog a génne àdduna après buñ kiyee ci diggante bi ñoom sëñ Seex ngeen ndeysaan yàlla na yàlla yokk seen leen tay seen baat moo tax son boobu foog ñu defaat ko parce que dañ ko wayee xol ndax programme bu ñu def boobu macha allah moom la ñuy tijjee waaw moom la ñuy tijjee am na beneen son boo xam dañ ko def yaay boobu ñun man moom sama lépp limaay la ndax sëriñ Babacar Seye sama limaay bu may tëjit son yaay bi moom mooy sama limaay dafa am lu muy tijjee am lu muy tëjee mais nag à part ça ñu ngi studio di enregistré 3 titres ay afrobeat am na beneen am sololo ay mbëggeel maanaam génne nañ 4 titres mais macha allah li ñu génneegul moo ëpp li génn nii macha allah. mais sànq da ngaa wax ci say biir wax nga ni bi nga nekk ci aat bi ak léegi war na mat 9 ans wala 10 ans macha allah. mais lu tax Mbaye Bass dégguñu ko comme fi ñu dégg artistes yi tey. waaw fi ñuy dégg artistes yi maanaam. manque de moyen la wala lan mooy problème bi. waaw lépp manque de moyen moom surtout moom mi ngi ci mais nag lépp rek dañuy doyloo yàlla suñu borom xam nga jàmm bi li la yàlla may da nga koy doyloo. dëgg la. waaw tey yóotu leneen. parce que def nañ aar bi yàgg nañ ci yàggu ci mais def nañ ci loo xamante ni xëy na nit yàgg nañ ci defu ko. parce que tamit bu ñu demee Pikine booy wàññi ña fa teg orchestre en live. après ay nongoloo Cheikh Diagne Abou Thioubalo ma leen dund passage. Yves Niang ak Baba Menga. mën naa ne man bokk naa ci njëkk def orchestre en live. def ko gratuit sponsor avec la Soboa. ñu sponsorisme ma def ko live foo waay neex taxaw. kon jëmbee Four ak Table Gazelle. nga gis koñ bi yëpp courant coupé na plus de 100 personnes taxaw. 2 heures temps ba courant tàkkaat ñu eggalee xawaare bi. waaw ñu def ko en live joué parce que tamit loolu la ñu yàlla mayegum dañ ci jàpp waaw joué nañu Mauritanie joué nañu fu ne ba waroon dem tournée internationale. yàlla dogalagu ko mais jaam du yàkkamti. ñu bari li waral ñu yéenante lu bon. ak di jéem ci lu doy waar ak di lijjanti nit ci lu ma nekk ba am ci yéene bon. mooy maanaam yàkkamti bëggoo kenn ku la raw. mais man nit li ma du ma jàpp ne raw la. li la yàlla may nga ëppalee ma ko. lu mun ñëw mu bari. waaw man dama la ko yéene moom. wax dëgg la waaw loolu rek la mais nag ñu ngi xalaat yi morceau yi bari na macha allah ñu ngi orchestre complet bu ma la limaloon gars yi. ñëpp bu ngeen bëggoon émission live gars yi bu ñu ñëwee fii toj fi. waaw amaguma nag lu ma moomoon sama bopp mais yor naa gars yi doy waar yoo xamante ni wóor na yeneen. mais ñooñu nag dañoo war a ñëw nag jàpp ci nag. jàpp ci combat bi ndax macha allah nag. da nga génne ay clip yoo xamante ni da nga ci way mu neex loolu way ci sa yaay. waaw def beneen clip macha allah mu génn ñëpp bëgg ko xam nga mais dañoo war a jàpp ci combat bi aussi. xam ni doomu Pikine nga. te Pikine ku ne xam na ni dafay sot. waaw loolu de am na. Pikine day sot ndax bu seetaan doomam. waaw bëggul seetaan doomam muy suux. waaw muy suux moom. waaw loolu moom dëgg la. gaa yi nag ñu ngi ci jàpp parce que fu ma leen woo it ñu ñëw mais tamit xam nga art musicien amul lu dul instrument. ci lay yaakaar dépense wax dëgg yàlla. di góorgóorlu dama leen di comprendre ci côté boobu. waaw man moom loolu laa gëm man nee naa nit moom lu may séq yow bu ma sañoon dañ ci am ay milliards. parce que seen instrument boo leen naroon indi fii sa déplacement foog nga am loolu xam ne dañ leen koy jox. ñu def ko seen poche. parce que tamit est-ce que tamit nag Mbaye Bass tamit nag réyuloo tamit. non maanaam rëy jàkkaarloog sa morom ni ko kat dama nekk ci ay projet expliqué ko tegal ko projet yi. non loolu ka sa doole soxla naa ko ci. non loolu ci laa dëkk. am naa sama benn doomu tante Papa Diop ma nuyu ko passage. ñu ngi jàppale bu baax a baax ñu ngi naxante ci album. Omar Diassé maa jàng Diassé mi ci kër yaa xam lu ne la may defal mi ngi États-Unis kooku ñu ngi ne ci projet album boo xamante ni ñu ngi ciy waxtaan. mais man damay sant yàlla saabu du football moom mais wóor na Serigne Babacar Sy albumu 50 titres jàppalu ma. ndax xalaat baa ngi fi bu dee mélodie am nañ ko neewuñu nag suñu baat neex na wala ñoo fi dàq way mais daal lu musicien di def ci art nga yaakaar ni moo war na ci mën a am milliard ñu ngi ci yoon bi. waaw ñun daal ñu ngi ci raay bi. waaw parce que àdduna nekkal ci yoon bi rek yow. xam nga waa ji dafa sëñ Fall dafa romb waa ji. mu ne ko waa ji yóbbaale ko sëñ Fall yóbbaale ko mu ne ko Mbàkke nii rek ba àjjana mu ne ko mën naa la fekk ci yoon bi
maanaam dañu bëgg ñun ku ñu fekk ci album rek même tey Moustapha bi bu ñëwoon ni ma dama lay produire day fekk artiste da ngay pare war a mën live nga artiste waxuma la aka tabe loolu dara ci moom Tapha Mbeur 313 Babacar Sy kon loolu moom du dara ci moom mais loolu mooy dëgg waaw war na mën a ñëw def album parce que artiste li man li ma njëkk def macha allah avant may def studio dama njëkk def concert en live sama ménagère ni ma tànd biir ma ne ko lu ma xew la may tànd biir ma ne ko live laay def artiste li nga war a njëkk mën avant ngay dugg studio naan na ngay génnee mooy live waaw mën live mën bëf waaye ndoog ay ndaanaan surtout sax ci xew yi ñuy xeeb nii loolu lu am solo la ci talent ndax loolu dafay yokku tey jii nii nit ñi la xamul woon di la gën a xam nga mais am na ñoo xamante ne boo la waxee ñu ne ñoom duñu woy ci mariage yi duñu woy ci ngénte yi mais xamuñu secret boobu ci artiste booy doog a door songal lépp pour am lenn looy ragal xam nga tamit am na benn côté waxuma ko ngir dara mais da gis koo xamante ni day ñëw rek ni way xamul luy live xamul mënul way ci accord mënul way ci instrument ñëw di da ngay génne single may waral man parfois may seetaan clip mu set cher loolu mooy am ci mais nga xool ko sa xol di métti yow mi xam way ci accord doon ne ma jàpp naa accord yëpp mais da nga war a bàyyi ba mën na way ci accord doo ko dem borom studio bi te boo ñëwee bu mu xool xaalis bi nga koy jox na xool yow mii sa talent fi nga toll bu jaree mu téye la ay weer wala 1 an ba nga mat a génne mu jox la nga génne mais artiste balaa ngay dugg studio da nga war a mën live war a mën accord yow tey boo génnee single tey ñu jox la mariage ci ëllëg sa nga war a jouer amoo répertoire nooy def mais ñun du ñu tagg suñu bopp dañu yor répertoire yor loo xamante ni demuñ ci kenn ñu ko jox ñu morceau xanaa nga yéenuñu ko mais ñun ñu ngi toog di xalaat parce que Badiane Endo mooy suñu nijaay troupe arabe bi njëkkee ci Pikine Aline Diop sama maam moo yor cycle bi El Hadji Ibrahima Dieye yor violon bi sama maam yor mbib bi ba tey mbib baa ngi sama néeg kon Mbaye Bass na yow boo mënul way Amadou Badiane Endo di nekk suñu néeg ñoom Nongolo Ndiaga Mbaye Thione Seck yëpp kër Ndioba Gazelle ca Gazelle ñëpp li ma lay wax du fen ñun ñëpp tey ñi ngi ci dëgg manqué fenn mais ñoom wóor na Serigne Babacar Sy suñu kër lañ doon daje Nongolo ñëw na suñu kër seetaan ci répétition ba tey moo tax ñun loolu aar la boo xamante ni dafa ne ci ñun muy troubu indo ak troubu arabe musique arabe kon man tey man bu ma woyee war naa way bu ma woylu war naa way donte na géer laa waaye nag dañ ko def ci ndigalu waajur te dañ ni géer gu yàq raw géwél dëgg neexul macha allah mais Mbaye sànq dañu waxtaan ma far ci say biir waxtaan avant émission bi yaa ngi doon wax sa jaar-jaar ak artistes yi nga xam te ne ñoo nekk Pikine ndax koo ci mës a dimbali war na la waaw jarul sax tudd tur mais am na ci ñoo xamante ni ñëw nañ studio di seetaan si théâtre Verdi répété naa fa ay weer am na boo xamante ni ñi ngi doon wàcc lendemain Korité 1 mois la répété mais booy bi sax bu ñëwee day ñëw taxaw di seetaan amul problème ma ne ko loo bëggoon mu ne ma dama bëgg a way ma ne ko ñëwoon ñaaw kooku tey ba mu demee bay way soirée mu am lii na ci ma dem dara yéen morceau la ma woowee dama jox micro rek dem ma way tuuti teg micro bi dem waaw kooku kan la mais il faut nga tudd tur nag Moussa la tudd sama boy la sama xarit la mais nag la ñu kii woon démb fàtte na loolu am na keneen koo xam ne sama xarit la tamit jotewuñ dara Pa Wally mi ngi aw Wally Seck léegi lépp lu mu ci am nag yàlla na ko jig mais moom it moom doon defal première partie doon ma aw am loolu tamit sag la ku lay doon aw dem bay aw Wally Seck kon ça veut dire que yow ci aar mi li la yàlla may yaa ngi koy partagé waaw maa ngi koy partagé te nag tagguma sama bopp mais mu néew mu bari am na lu ma ci borom bi defal waaw donc ne defaguma album wala defaguma single international def naa fit single way ci Serigne Babacar Sy def single def jàppaleen waaye fi single yaay ñu invité ma ay rajo son bi toj xanaa neex bi ñun ñoo ko njëkk génnee ak Ibou Ñing ma woo ko ni ko sama dooma nay ga du ma woo par Coppet du ma woo Seka maa ngi seen numéro ma ne ko Ibou Ñing ñoo dëkk koñ yow laay woo mu ñëw participer lu neex ñu def son bu doy waar boo xamante ni ba tey ni may waxee yow clip bi am problème mais son bi tey bu ñu ko clipoon am na son yu bëri moo luñu man mais lépp nag ci barke waajur la parce que Soboa mi moo doon waroon sponsorisé am xaalis bi ma jox lañ ma jox lépp ma def ci benn single génn ci clip foofu nag laa lay daggee sax ñu wax tuuti ci Covid 19 bi nga xamante ne dafa ñëw rek yàq lu bëri ndax décembre bi ci fin décembre bi programme yi taxawoon na am na projet yu bëri yu taxawoon mais nag ñaan jaam ak pexem yàlla ak dogalam feebar bi daal di ñëw nag yàq lu bëri nag naka nga dundee Covid bi waaw Covid bi moom xanaa sant yàlla rek di xam ne moom jaam na bu yàlla yabal rek mu ñëw waaw di def liggéeyam dañ koy ñaanal yàlla mu liggéey bi teel a jeex mu dem ndax mission lay dox rek bi mu ñëwee amoon nañ fi problème location yëpp waaye yàlla def na yàlla suturaal nañ waaw ba ñu fay lépp waaw yor nag suñu cantine da ci taqale di góorgóorlu man li may wax tout le temps sama mbokk artiste rek di leen ko conseiller mooy maanaam musique art la métier bu riche la nag waaye nag métier la boo xamante ne boo amagul doole da ngay am loo ko booleel waaw même boo xëyee marché jën
ni ko sama xarit fecc lu dafay balla xëy ba wàcc waaw sañse lu baax yor sa xaalis boo war a dugg studio dem ni Tafa Sok wala Papis Konaté ñaata la nga fay parce que bul xaar benn Moustapha bu la war produire Moustapha dafa war a ñëw fekk la nga ne ci yoon bi def ay morceau mu gis ko déggee ko ñëw ni la maa lay produire loolu dàq parce que bëgg buur bul bëgg laa ko gën dëgg la mais bu ko jàppoo di xëy ci xew yi jàppee ko yow daal loo war a am rek da nga ko war a dégg ci mais maanaam war nga mën a dem liggéey ba ngoon nga wàcc mais dem ci xew man damay dem ci xew géer la amee damay téye nit di ko woyal ba muy jooy di ko bàkkal ay maam parce que yàlla moo ko dogal ci man dëgg la mais maanaam loolu defuma ko métier man dama def musique passion waaw di ci rêve international bëgg ci tekki sagal samay ñaari waaj parce que musique dafa riche art dafay loo xamante ni nit bu ci nekk yàkkamti su ma xëyee yoo xam nga ci dara sama cantine lay xëy téléphone boo ko bëggee macha allah ufoor airport parce que Soboa def naa fa 16 ans te nag macha allah nag dafa nag loo ci xamul nag de dafay nekk jeune nag mais ku am jom nag ku am jom bu nekkul ci musique bi tey jii nii boo yaa ngi ko fekk ci place am waaw di liggéey nag bañ maanaam du tàllal loxo ñaan kenn te loolu dama ko bëgg ci nit man ma bëgg nit koo xam te ne dangay ñàkk jariñ ñun sa alal mu leen la leew lii yaa ko moom yaa ko liggéey mu teddal ko mais dama bëgg xam nga comme temps bi nag li ci des nag bëreetul mu bëgg ñu tënk ko rek waxtaan bi gis naa dégg naa ko sax laay wax que ni ministère waroon nañ leen a financer yéen artistes yi jox leen xaalis parce que temps durant bi nga xam te ne toog ngeen ko nii mais dafa xaw a am benn njuk njaag bu am ci biir waaw ndax yow demoon nga bindu ji waaw man moom war a jël sa xaar joxuñu la ko waaw man Omar laa bindoo su ma jum waaji Omar Fall la tudd xam ne dañ ma boole ak moom parce que Mor Caatu Babou Faye buy théâtre ma boole ak moom Omar te fa laa bindoo woon dem naa ba am ministère woo ma ni ma Mbaye Bass artiste chanteur ma ne waaw ñu ni ma waa ji leen loo waat ba tey ba sànq ma wax ko sooy ma arrêté waat ni ma kii waat carte d'identité ma joxaat ko encore waaw mais sant yàlla rek moo tax deuxième vague bi gars yi wax ni ma 3 milliards 500 millions xaw ma affaire yooyu am na ko ma ci woo démb mënu ma ko jot mais tamit xam nga tamit bu la yàlla dimbalee suturaal la sa xel dal sant yàlla ngay même bu dee da nga xëy am téeméer wala ñaar téeméer doyloo ko man daal dama xaw a yor jikkoy waalo dama ñeneen ñi baal waaw parce que li ma xam daal ñàkk a jëriñu dafa mel ni daal yow lii daal il faut nga am branloo pour mën a jot voilà foog nga am branloo wala nga am ay kii wala nga ci xiini xam nga kon yow daal gisoo ci sa bopp daal waaw non gisuma ci sama bopp mais nag gis naa sama bopp ci yàlla li ma yàlla jox maa ngi koy am ndax bu ma xëyee daal yàkkam dinaa su ma yeewoo macha allah am lu ma ñàkkal sama bopp teral samay waajur macha allah ma bàyyi la nag nga wax ñu tuuti ci say projet su ko defee rek ñu daal di tàggu waaw projet yi mooy Issa maa ngi fa doon enregistré ñaari titre benn bi fansi la beneen bi fansi la beneen bi waajur beneen bi mbalax la beneen bi afrobeat la beneen bi tamit morcun studio bi nekk Supreme maa ngi fay enregistré boo xam te mbëggeel la bu doy waar waaw Tafa Sok tamit macha allah maa am sama benn doomu tànt boo xamante ni jarul sax junj doy na borom xel sama xarit la loolu la may defal moom laa fas yéene way benn morceau boo xamante ni mooy li ma la wax am jom la damaa dem Tafa ñaata la mënu ma temps la ma ne ko maa ngi dem maa ngi ñëwaat man maa ngi jël sama ñaq fay morceau bi way ko ngir du xaalis nag ngir ko la rek mi ngi mel ni moo waroon defal Tafa benn def ko ak sama moyenu bopp nit foog nga tàmm loolu mooy waral yow loo am rek day barkeel loo amee da ngay xam ne lii yaa ko liggéey dëgg la waaw man noonu laay liggéey léegi ñeenti morceaux yooyu daal ci laa nekk mais li ñu yor moom ëpp na album macha allah te nag le 24 janvier bii ñu ngi waroon def benn xawaare ni ngi koy ni defee koñ ba xam nga ci dara xawaare gratuite lañ ko waroon def bi ñu fa jógee def soirée rek la ak waa Mbaye ci laa bokk mooy nuyu na de passage ndax ñu ngi groupe WhatsApp bu mag nga xam te dañu jàpp Moustapha mooy président bi Moustapha Mbaye mais ñu ngi jàpp taw bàyyi groupe boobu ñu ngi ko créé bu Mauritanie Mauritanie maa ngi fa joué mariage waroon fa def lendemain Tabaski Rosso Mauritanie barki Rasulullah mais nag yàlla kenn du xëccoog moom waaw janvier bi ñi ngi waroon def lii la yàlla dogal nañ ñaan yàlla dem di ko nettali rek et puis tamit ñu def ndigalu président xam nga tamit nit day am kilifa ñu def ni mu ko santaane surtout sax dafa nga lancer message en tant que artiste quand ndax porteur de voix nga da ngay wax yàlla may na la tey jii nii nga bokk si ñi nga xam te ne da ngay wax ñu lay déglu bëgg nga lancer message foofu noonu su ko defee nag nga jaaraale fa rek tàggatoo ñu daal di tëj émission bi waaw mesure barrière ni ko président waxee parce que defoon naa ci benn single moom laa wax man la def naa ko gisuma sama bopp waaye man defuma ko woon ngir ñu jox ma xaalis parce que dama ko def ngir ci réew mi laa bokk man moom noonu la ma yàlla bindee bi ma koy def defuma ko pour ñu jox ma parfois ñu lancé ma laaj ma ay question pour ndax dañ ci jàpp pour ñu jox la lii mais ma tontu leen bàyyi la noonu luñ ma joxit ma jël waaye bi ma ciy def single pour def dama ko def pour international la feebar bi président mi ngi def lii te tamit suñu président la ñu nit ñoo ko fan ginnaaw yàlla moom it nañu jàppale moom it na maanaam mesures yi mu teg
ni mu mettee nii trop ñu koy ñaan moom it na xam ne tamit li ko fal la way ci la bokk waaw waye ko fal ci kàttanu yàlla moom it nag fàttali ko démb ñëw jàppale artistes yi jàppale commerçant yi jàppale waykat yi li mu teg gars yi ni mu mettee nii mu wàññi ko gars yi nag def mesure barrière def respect ak respecter sa président takk masque def mesure barrière gars yi war nañu mën a def concert wala Sorano wala Grand Théâtre ñu wàññi éléments yi def mesure barrière ku ñëw ku takkul masque ñun la doo fi dugg ku ñu jàpp ci masque bu la neexee fayee ko la 25 000 mais na wàññi affaire yi metti na ñu dund ak virus bi comme ni ñu ko waxee woon mais nag tamit ñu respecté président def ndigalam xam ne tamit ko amul kilifa génne di si kilifa ndax mooy suñu président macha allah léegi muy nuyuwaale Modou création sama xarit lu ma sanc si yëre olof moom Modou Maam Diaw fara ma joxoor laati Diaw ma joxoor moom ñoo ma ko sañseel Papa Diop di sama xarit borom Yoof di sama xarit xam ne Alaaji Pedro Diobay maamam sëriñ Amin la bu Diop Dagana mooy maamam wax dëgg yàlla moom la Siraaji Malick moom maanaam fa mu bokk fa Alaaji Malick bokkeek Sëriñ Touba moom noonu la bokkeek Alaaji Malick ak Sëriñ Touba muy sëriñ Amin la bu Diop Dagana ak Alaaji Pedro Diop di jaale sama maam ki jur sama yaay bu yàggul dara la génn àdduna maam Moussa Samba may nuyu suñu papa suñu yaay nuyu waa Podor nuyu waa Pikine nag parce que ku lim rek jum Cerno Zeyni di sëtu Cerno Yaxya Li di sama xarit bu baax ak Cerno Alsane Tambi du ñoom ñëpp maa leen di nuyu waa Pikine nuyu sama ménagère Momo ak Modou création bàyyiwuma kenn daal nuyu waa Pikine lépp ñëpp parce que boo limee rek da ngay jum sa yaay ju baax ji ma koy nuyu moom it Cunde Maya Sagor déggal waaw di ndey ji Seex di koo xamante ni boo ko séenee rek da nga koy ñeme dégg macha allah Mbaye nag kontaan nañu nag ndax li duf li duf ci nag li xajul ci cin li noonu lañ ko géwél noonu lañ ko olof di waxee sax voilà moo wax lu am solo nag muy Covid 19 bi nañu gën a fonk rek li nga xamante ni moom mooy mesure barrière yi maanaam di laal gel di raxasu ak saabu ndox ak saabu surtout di takk masque nañu moytu daal te fagaru daal a gën faju di ñaan yàlla nag li nga xam te ni mooy mbas mi yàlla wàcc suñu kaw yàlla teg ko jàmm ak salaam nag du am mbégte ak contentement rek dalal la tey ci sama plateau Mbaye di tàggu ñëpp nag di leen jox di daje rek semaine prochaine incha allah ci seen beneen numéro Kër Mado fii ci Nouvelle Vision.